nekk foofu yoo xamante ni ay étranger ñoo ko yor jël suñu suuf di si def lu leen neex nañu wax ci loolu. nañu wax ci marabu yi nga xam ne ñoo jël suñu suuf def ko ay titre foncier moom ko nañu wax ci loolu. nañu wax ci pétrole bi nañu wax ci zircon bi nañu wax ci littoral bi nañu wax ci leneen ak leneen ak leneen. léegi Aby Ndour avant muy def sortie am bi demb live am bi bu ngeen demee ci méram fan yëpp mu ngi ñu doon préparer psychologiquement ay publication yu mu doon def di victimiser wu ok te xam nga sénégalais dafa émotionnel bi mu defee live am bi ñëpp commencé saaga ñëpp commencé mer fekk ok xaaral ma ñëw waa ji nee na Omar Sam nee grand Ousmane libération Karim fake news la non du fake news libération Karim du fake news je vais vous dire lan moo tax du fake news xam nga maître Khoureyssi Ba sama grand la maître Khoureyssi Ba tey lii ku mel ni Abdou Karim Gueye di def lii ku mel ni Guy Marius Sagna di def loolu la maître Khoureyssi Ba doon def dans les années 80 mais loolu c'est-à-dire fin 70 début 80 loolu boo yéenee xamuñu ko ok maître Khoureyssi Ba moo gënoon garaaw Guy Marius Sagna mais temps PDS la woon moom il a une très très belle plume lu Ablaye Wade mës a wax maître Khoureyssi Ba moo ko doon bind pratiquement ok maître Khoureyssi Ba Ablaye Wade moo tax sax mu nekk avocat moo ko poussé maître Khoureyssi Ba bi muy passé baroom daa génn prison quelques jours après mu dem passé baroom boobu Ablaye Wade mu ngi prison c'est un grand activiste jeunes yu bëri yu ñuy jàpp moom moo leen di plaider gratuitement kookoo jara jàppale kooku ngeen war a defal levée de fonds ngeen jàppale ko parce que il demande presque rien du tout vous comprenez léegi moom en tant que avocat ci ay kayit lay sukkandiku effectivement ci ay kayit Karim n'est pas encore libéré mais ñi nga xamante ni ñoo téye Karim réunion nañ lundi d'accord nañ ni dañuy libéré Karim mais lan moo tax libéré wuñ ko physiquement ok c'est parce que Karim est malade Karim mu ngi sous ay perfusion ok mu ngi pavillon spécial ok Karim Abdou Karim Gueye ci condition yi mu nekk ni buñ ko bàyyee mu ñëbbee ay mbokkam dinañu mer te bu ay mbokkam meree loolu nit ñi dinañ ko yëg bu ko nit ñi yëgee loolu mën na andi soulèvement populaire te loolu la état bi di éviter moo tax ñu téye ko actuellement pavillon spécial pour faj ko ba mu tane ñu koy doo ko bàyyi mu dem man foofu laay waxee ni Karim man lu xew Sénégal xam naa ko man su ma nee Karim est libre rek est libre ok participer naa ci libération participer wu ma ci loolu amul sens amul importance l'importance qu'il soit libre et que aussi bu génnee mu noppalu ñëpp xam nañ ni jàmbaar la ñëpp xam nañ ni c'est un vrai patriote ñëpp xam nañ ni li muy woote da koo gëm façon corruption bu nekk corrompre nañ ko mu xëpp ci kaañi mais dama koy xamal ni bu duggaatee kaso te wérul bakkanam dana forot man Ousmane Ba maa ko wax bind leen voilà na dem noppalu faju ba wër si ça lui prend 1 an 2 ans 3 ans amul problème il va revenir ñu continuer combat bi parce que combat bi du jeex combat bi tey même bu Sonko jëlee pouvoir bi sax duñ ko arrêté kenn du ko arrêté amul benn doomu aadama bu ñu bind boo xam ne mën naa arrêté combat bi ça n'existe pas yàlla bindagul sax ku ko war a jur loolu laa bëgg nit ñi bàyyi ci seen xel mais Pastef moom ñàkk nañu Ousmane Ba léegi nag comme man bàyyi naa leen tout tranquille damaa bëgg ngeen bàyyi ma tout tranquille parce que sinon dinañu xeex quoi te man mën naa yàq lu bari comprendre nga voilà donc nag comme ñu bari ñaan nañ ma naa bàyyi te nit kese la donc bàyyi naa quoi amul problème bàyyi naa la ak seeni bagage seeni mbir yéen a xam amul problème quoi gérer leen comme ni ngeen ko bëggee yal na leen yàlla jàppale yéen a xam li ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal
mais na leen leer ne dans la vie lépp loo bëgg foo nga liggéey ko pour nga am ko. Est-ce que comprendre? Maintenant parlons de Aby Ndour. Aby Ndour mu ne que fi mu nekk fi mu def estangam boobu noonu BVTM bi foofu moo Père Atepa Goudiaby yàgg nañ cee xeex parce que Père Atepa Goudiaby dafay défendre littoral bi quoi te muy dëgg wax na dëgg ko yàgg défendre littoral bi la donc ñoom ñaar seen dossier bi ni du tey dafa yàgg. léegi boo gisee waa Pastef ñu su bëri ñu ngi attaqué Atepa Goudiaby en ce moment ok te pourtant seen leader Ousmane Sonko jamais ba adduna du tukki du ngeen ko dégg mu attaqué Atepa te moom xam na lu tax Atepa xam na lu tax man xam naa lu tax Diomaye ba adduna du tukki du ngeen ko dégg mu attaqué Atepa moom xam na lu tax Atepa xam na lu tax man xam naa lu tax xam nga gars yi dañu lay jox xaalis bu ñu joxee xaalis lu tax ñu lay jox xaalis wala ñu def c'est pour demain nga bañ leen attaque. est-ce que comprendre ngeen? donc voilà transparence bi Pastef di woote dañ ko war a wuyoo quoi parce que munoo di woote benn transparence ba pare yow defoo loo man foofu laay waxee. est-ce que comprendre parce que du ma ànd ak nit ci ay fen quoi dëgg rek laay ànd ak moom comprendre donc bàyyi leen Atepa tranquille ñun ñëpp xam nañu Atepa moo gën a bëgg jigéen ci kaw suuf mais jigéen kan moo ko bëggul jigéen góor yëpp bëgg a jigéen ban góor moo dul doxaan Sénégal man damay doxaan yow dangay doxaan keneen dafay doxaan loolu affaire ñaari adulte la Atepa plus de 70 ans il a 73 ans ndaw si Kumba Ndour du moins ndaw si Aby Ndour elle a plus de 50 ans Aby Ndour moom nañu wax nu mu amee këram ngem dëkk Aby Ndour moom nañu wax kër boobu kan moo ko may kan moo ko jëndal ak lan moo tax mu jëndal ko kan moo ko jox xaalis bi mu ko construire ak lan moo tax mu jox ko lan lañ seekoon ñoom ñaar mooy Ousmane Tanor Dieng kan moo ko yóbbu Màkka du Ousmane Tanor Dieng billet bi mu ko yóbbee Màkka du xaalisu Tanor Dieng xaalisu askan bi la moom mooy quota bi nga xamante ni président de la république dañ koy am chaque année ñu ci yóbbu ay nit Màkka léegi benn forme de corrompre ay nit la rek pour ñu soutenir leen bu campagne amee donc Aby Ndour bàyyil wax Tanor moo la yóbbu Màkka yow askan bi moo la yóbbu Màkka Sénégal ñoo la yóbbu Màkka remercier Sénégalais yi te ba nga fa nekkee sax est-ce que ñaanal nga Sénégalais yi comprendre nga la famille Ndour moom duñu modal Aby Ndour nañu wax ci grand frère am bi nga xam ne du fay impôt ci grand frère am bi nga xam ne dafa jël ay organe de presse am di ko chantage état bi pour ñu koy jox ay marché de publicité di ko jox ay marché yu dul jeex di ko defal ay exonération de taxes nañu wax ci lool Aby Ndour nañu wax ci binu doomam li mu def Côte d'Ivoire Aby Ndour nañu wax ci nu mu amee ay papier am États-Unis Aby Ndour nañu wax ci ñaata góor la amal affaire Aby Ndour mos ngeen ko gis mu am xarit boo xam dafa pauvre Aby Ndour xarit yu mu am yëpp ay borom alal lañ ñoom duñu dil ak ku amul alal duñ taxaw foo xamante ne amul xaalis même bu fekkee aussi il faut ñu reconnaître ko benn mbir mooy rarement lañ koy dégg ci ay affaire u ñàkk fula loolu moom ku ko waxul rek honnêto duñ koy dégg ci ay affaire u ñàkk fula bariwul léegi vie privée Moustapha Diop da ko doon jéem a doxaan wala kii wala Atepa da ko proposé ay 700 millions man de su ma amoon 700 millions dinaa ko proposé beneen cher bu màgget bu mel ne Aby Ndour quoi est-ce que comprendre te boo waxee ci moom ñu ne jigéen la waroo ko attaqué quoi ñaata combat moo fi am pour droit wu jigéen yi mos ngeen dégg Aby Ndour jóg manifesté wu wala wax ci mosul am ça n'a jamais existé na wax ci loolu léegi kaaw Babacar Ngom bi ñu bëri dañ ciy profité pour victimiser wu quoi comprendre nga mais yéen a ngi def erreur bu mag de toroxal Babacar Ngom dañ ko war a protéger tey sama live bi dama ko bëggoon def ci benn tool industriel bu nekk fii nii à 2 heures de temps de Montréal
pour ngeen gis comment ça fonctionne dëkk boo xamante ni li muy bay da koy importer dëkk boobu ba àdduna du tukki du développé li ñuy consommer ci dëkk bi lañ ko war a bayee léegi nag mu am doomu dëkk bi boo xamante ne am na xaalis bi am idée bi am matériel bi pour ñëw def loolu ngeen na du ko fi defee ok nañu xool beneen mbir attends je vais vous montrer et vous allez voir xaaral ma wol leen benn affaire ñun en tant que ay nit ñu xalaat ci ñu waxtaan ci an bo xam nga teeri bokkul sax ci ndengaleer je vais vous montrer amul yaa xam ci am polémique entre ay village quoi loolu zone boo dem ci Sénégal am na fa ça n'existe lan moo tax parce que état bi moo liggéeyul état bi moo deful li mu war a def te dans les normes man d'accord naa ni terre yi munoo jël ay terre yu sénégalais yëpp bokk nga koy jox nit mu koy def titre foncier tey bu fi yàlla na yeex bu fi jógee ay doomam ñoo koy moom sénégalais yu dootuñu ko moom loolu yëpp d'accord naa mais il faut ngeen xam ne suñu loi noonu lañ ko construire en ce moment donc Babacar Ngom ci ay droit am la nekk Aby Ndour foofu noonu mu def befetam bi mais foofu place publique la foofu étudiants yi foofu lañ doon toog di féexlu di carrière foofu ay sculpteurs ñoo fa nekkoon mooy ñooñ di taaye peer yi ok plus de 40 familles plus de 40 sculpteurs ñoo fa nekkoon di def di sculpter di yett ay excusez-moi ay xeer di ko jaay tubaab yi ak yooyu ok ñooñu Aby Ndour moo leen fa jëlee mais looloo gën a garaw Aby Ndour fi mu def befetam bi foofu ci littoral bi la bokk léegi bu fekkee moom fi mu toog waru faa toog ba pare muy ñëw di accuser ay KFC te KFC fi mu toog bu fekkee xam nga dama bëgg ngeen xam benn mbir KFC affaire tubaab la tubaab yi duñu dugg ci ay caaxaan est-ce que gis ngeen Facebook fan yi Facebook temps yi la muy bloqué la muy supprimer wala bloqué ay publication barewul pourquoi parce que Facebook dafa commencé am problème parce que Facebook ci affaire George Floyd mooy affaire noir boobu noonu policiers yi rey États-Unis algorithme bi mu construire ci pour xeex racisme neexul les grandes compagnies te grandes compagnies yooyu ñooy dépenser ay milliards de dollars pour publicité ci plateforme Facebook léegi ñooñu dañoo ne pendant 1 mois et demi dootuñu jox Facebook benn publicité xam nga ñaata la Facebook perte 8,000 milliards de rentrée 8,000 milliards de rentrée la Facebook perte ci même pas 5 jours yu ñu wees voilà moo tax mën a loolooy boycott ku ko xam dëgg organiser ko nu nga ko war a organiser force dañ lay déglu vous comprenez léegi KFC entreprise tubaab la ñoom balaa ñu lay jox licence pour nga utiliser seen marque c'est-à-dire pour nga ubbi succursale pour nga ubbi franchising la tudd en anglais pour nga mën a utiliser seen produit dafa am ay techniciens yuy envoyé sur place bu ñu leen envoyé ñoom ñooy def étude d'environnemental bu ñu étudier ñu xool que fii nii parce que KFC waru fi nekk duñ la jox licence dañuy def étude bi yëpp la ñuy def bu ñu demee ba ñoom que ñu ne fii nii seen marque bu fi nekkee du andi benn problème ci seen marque dañ koy approuver ok voilà donc mais d'accorduma ñu jëlee foofu Aby pour jox ko Babacar Ngom non foofu bu ñu fa jëlee Aby nañ fa delloo ña fa nekkoon dafa góorgóorlu pour dundal seen famille te ñooñu nekkin bañ fa nekk terewul ku bëgg a jaar foofu dem ci géej gi danga fay dem sans souci léegi jëlee nañ fa ñooñu
tere na nit ñi am foofu accès ba pare Aby Ndour di victimiser wu man loolu laa nangul je ne suis pas d'accord ci loolu. Attends une minute Fassène waaye noonu ma sa nday waaye yow dem nga de naa ko gëj naa ko gës mbaa tànkam yi metti mu ngi tane loolu moo ko bu baax waaye sa nday ku baax la voilà man foofu laay waxee mais lu ma leen bëggoon xamal rek mooy que duma ennemi wu Pastef quoi bañu ma leen contre ma leen sama xalaat rek laa leen wax li ma xalaat ci Diomaye li ma xalaat ci ni mu doxalee ak li mu def parce que man su ma jógee pour yàq mun naa yàq bu baax a baax a baax a baax a baax a baax mun naa yàq bu baax sax parce que xam naa nuñ koy defee quoi mais jóguma pour yàq voilà donc on parle plus de Pastef mais dafa am lu ma leen bëgg a woon donc on enterre les trucs ñu pare ci quoi man pare naa ci man moom pare naa ci parce que am naa yeneen affaire yu gën a important que loolu que ay Pastef quoi mais mootu leen bu baax sinon sinon da ngeen na waa nu mu fi demee nii mootu leen de voilà donc gérer leen seen bagage quoi yéen la concerné man sama yoon nekku ci je vais vous montrer une chose may leen ma une minute rek moom laay wër nii quoi ok xool leen carte bi moom mooy carte suufu Ndingler yéen a ngi gis léegi loolu noonu ñu marqué en bleu te mu nekk en cercle à gauche ok complètement à gauche foofu moom mooy jëlax xaw ma jëlax su dëkku séeréer boobu noonu bi wax ne moom suuf bi ok loolu ci commune Sindia la bokk d'accord léegi affaire bu zone bi loolu mooy teeru Babacar Ngom gis ngeen léegi bu ngeen xoolee flèche bu bleu bi nekk à droite flèche bi fu mu jeexee na la à droite foofu mooy Ndingler léegi gis ngeen espace bi entre toolu Babacar Ngom bi ak village u Ndingler bi fu mu nekk gis nga ne espace boobu loolu c'est des milliers d'hectares te terre boobu yëpp kenn cultivé ko loolu ngay gis noonu lu vide loolu noonu le vide le moo ëpp 1000 fois le Babacar yor léegi nag waxuma teeru Babacar bi moo gën a jege village u Jilax bi que rek parce que gën na ko jege rek parce que foofu la bokk ba léegi waxuma ne foofu la bokk parce que man dawuma sur place pour vérifier ne foofu la bokk mais d'après papier yi nga xamante la publier ci sama Facebook te mu am ay numéro administratif vérifiable dafa wone ni foofu la bokk te loolu ku weddi la may wax mun nga ko jël ci sama page nga dem cadastre nga def say vérification dem domaine def say vérification ils vont te dire foofu la bokk wala bokku fa ok léegi parce que Rosso Mauritanie la gën a jege te ci Sénégal la bokk dëgg la wala du dëgg donc proximité bi ça ne veut pas dire que bokkul ci Ndingler wala ci beneen village bi la bokk mais fii nii image bi li ci ëpp importance mooy lan moo tax Ndingler jéggi espace bi yëpp nga xam ne c'est des centaines et des centaines et des centaines d'hectares ñëw ba ci cat bi fële ñu ne ñoom foofu lañ soxla te li nekk digganteem ak teeru Babacar bi foofu ñoom exploité wuñ ko bayuñu ko donc ñoom terre bi ñu mën a exploité bari na mais liñ dégg ne waaja borom xaalis la rek il veut récupérer ses terres d'accord même buñ leen ko delloowee duñ ci def dara mënuñu ci def dara parce que terre yi mu ngi fii depuis plus de 1500 ans xolal exploité wuñ ko te amuñu yenn kayit buy wane ne ñoom ñoo ko moom comprendre même bu fekkee seen maam yi ñoo ko doon bay ba léegi waxuma aussi ñu neewal doole baykat yi kenn warul neewal seen doole
état bi moo war a mettre ay mécanisme ak ay projet ak ay idée pour accompagner leen encadrer leen financer leen loolu liggéeyu état bi la loolu du liggéeyu Babacar Ngom c'est un citoyen privé la yor alalam di sam pour moom mu gagner plus d'argent mais pour aussi participer au développement de notre économie pour aussi créer de l'emploi kooku kenn waru koo xeex c'est pas normal kenn waru koo xeex du yoon fi mu jaar yépp la war a jaar bàyyi leen affaire santé mentale mais li may wax ci affaire agro business li may wax ci agriculture industrielle loolu d'habitude boo musul tukki ci dëkk yu mu am doo ko xam même boo ko gisee ci internet bi ci télé yi ci documentaire yi munoo koo xam il faut nga ñëw sur place gis ni tubaab bi di def dafa yéeme laa la wax ni billaahi wal kitaab bi amul benn dëkk tubaab buy dem di jënd ceeb Afrique wala jënd dugub Afrique wala feneen ñoom li ñuy dund ñoom ñoo koy bay te loolu la Sénégal war a def te loolu ay ileer munu koo bay sa waay ay ileer munu koo bay léegi Babacar def étude de projet pendant des années mu dépensé si ay milliards dem jëli ay cabinet yu gën a mag ci kaw suuf fay xaalisam jënd matériel am embauché ay nit mu def ko ci base étude de projet bi ñu def ko ci base 300 hectares mu dem ba commencé liggéey bi ñu ne ko dafay jóge quoi léegi mu delloo 76 hectares yi léegi projet bi arrêté mu war a defaat étude de projet pour ci beneen superficie parce que lépp dafay changer mu perdre beaucoup d'argent ba pare xaaraat ay 2 ans wala 3 ans pour redémarrer waat pendant ce temps le problème mun nañ koo régler état bi mun na koo régler te gis nga ñoom bu ñu muusoon ils pouvaient négocier carrément avec Babacar ñu ne ko kat garanti ñu ni tey suñu doom ngay privilège ñoom ñoo fay liggéey te déjà ñoom seen doom yi ak seen jabar yi ñooy liggéey ci tool yi déjà allez voir dem leen ngeen xool fi ñu commencé dóor comprendre nga voilà jàppale ñu nga defaral ñu ay route jàppale ñu nga defaral ñu centre de santé jàppale ñu nga defaral ñu wax ci ay base yu leer signé kayitu leer après ñu bàyyi koog teer yi Babacar mun na leen terrassal sax yeneen teer yi nga xam te moo nekk seen diggante ak diggante teer bi quoi comprendre nga comme ça encadre leen accompagner leen te loolu la Babacar bëggoon def il est prêt pour faire ça mais nañ bàyyi coow li na ñëpp noppi ñoom ñu lijjanti ko seen biir amul problème bu yàlla defee Ousmane Sonko jël pouvoir bi wala keneen jël pouvoir bi koo xamante ni patriote la te yàlla nekk Sonko parce que loolu lañ bëgg quoi parce que ñun moom moo ñu convaincre comprendre nga il va régler ce problème foncier parce que moom loolu mooy liggéeyam moom c'est un inspecteur des impôts et domaines un inspecteur président c'est un fiscaliste dafa xam lan mooy impôt da ko maîtriser bés bu jëlee nguur gi dina ko régler parce que y a un problème très sérieux ci foncier bi est-ce que xam ngeen loolu moo leen gën a xam affaire u terre yi Ousmane Sonko xam na lii yëpp lan moo tax état bi ñemewul attaqué Babacar parce que xam na ne Babacar mu ngi ci yoon lan moo tax déggoo benn avocat bu ñamee attaqué Babacar parce que xam nañ ne Babacar dafa nekk ci yoonam juridiquement lan moo tax forum civil ñamewul attaqué Babacar parce que xam nañ ne Babacar dafa nekk ci yoon buñ demee ci yoon ñoom tous ils vont perdre léegi nag ñoom villageois yi ak Babacar nañ waxtaan quoi nañ waxtaan rek ba juboo parce que c'est le Sénégal qui gagne ñun ñëpp ay Sénégalais lañ mais bàyyi leen di toroxal net ay nit yoo xamante ils sont pas sérieux ñu ngi bind ay article ci Babacar di yàq daram man je ne suis pas avec Babacar c'est-à-dire man Babacar joxuma daram xaw ma ko sax comprendre mais lu tax ma koy défendre man parce que damaa xam ne dafa nekk si yoon parce que xam naa ne li muy def suñu njëriñ la ñu ñëpp et on a besoin d'autres Babacar ñun dañoo soxla yeneen Babacar mais xam ngeen ñaata ministre ñoo sàcc suñu alal ñëw fii États-Unis ak Canada jënd fi ay immeuble investir ko ci ay immeuble mën naa leen filmer immeuble yi fi ministres yi am mais du ñu jeex te pourtant ñoom Idrissa Seck par exemple ñaata kër la am États-Unis ñaata kër la am France ñaata kër la am fii ni Canada Idrissa Seck papam dafa am ay milliards yaayam dafa am ay milliards fan la jëlee ay milliards am loolu sàcc ko ci état bi Karim Wade la même chose keneen ak keneen la même chose
mais nañ wax ci ñooñu Khalifa Sall am na ay milliards da ngeen gis benn usine bu mu créé buy employé sénégalais yi amul ça n'existe pas dëgg la wala du dëgg Idriss Seck da ngeen gis usine bu mu créé buy employé ay nit am na wala amul ah employé wul kenn te ñoom ñoo ne dañoo bëgg ñu jox leen dëkk bi Babacar Ngom laajul pouvoir bi bëggul nekk ministre laajul leen ñaari salaamaaleykum et pourtant moom moo fi nekk di créer emploi ngeen ne da ngeen koy toroxal te yéen emploi ngeen soxla parce que booy liggéey di fayeeku di nga mën a faj say soxla ñaata jeunes ñoo pare jàng munu ñëw liggéey te pourtant ils continuent à voter des gens yoo xam ne créé wuñu emploi mais yéen vous êtes pas cohérent yéen wëru leen sax wëru leen ku wër du xeex Babacar comprendre léegi Abindur di génn naan woy Babacar moo bëgg a nangu foofu pour def ko parking déjà KFC am nañ parking bu mën a def 50 voitures mu ngi foofu comprendre nga bàyyi leen kenn di lancé parce que bàyyi leen Babacar am na leneen lu ëpp importance loolu nañ focus ci loolu bon nañ focus boole tuba ci sa bopp focus leen ci loolu est-ce que comprendre ngeen foofu laay waxee mais barke Alxuraanu Karim man maa leen ko waatal tey laay gëj a tudd turu Pastef tey laay gëj a publier wu mbiri Pastef tey laay gëj a tudd Sonko pare naa ci complètement mais samay live dina continuer ku bëgg a toog seetaan ak yar amul problème ku bëggul toog seetaan ak yar heureusement Facebook créé na option bu ñu tuddee bloqué dama lay bloqué rek continuer quoi di waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom développement Sénégal moo leen fi andi te ñu yaakaar na ci li may wax intéressant na te ñu yaakaar ne buñ ma dégloo dinaa am luñ ci xam wala lu leen ci njëriñ quoi lépp dans le respect dans la considération lépp pour le Sénégal quoi ñun ñëpp pour le Sénégal quoi amul problème tu comprends Ousmane Ba bokkul ci tarixa bokkul ci benn parti politique soutenir tuma benn politicien ba àdduna do tëgg dootuma soutenir benn politicien intéressé wuñ ma parce que Sénégal moo ma intéressé comprendre voilà comme nag bokkutuma ci seen mbir dootuma ci wax amatuma droit wax ci quoi mais bu leen jaawale yéen li ngeen moom ak li sujet yoo xamante ni bu si buuf bu ko seen benn leader soulevé danaa ci wax de parce que dama cee bokk mais lu jëm ci Pastef ak lu jëm ci Sonko man Ousmane Ba pare naa ci baal naa leen àq yéen ñëpp baalu naa leen àq nañu continuer combat bi incha allah pour l'intérêt du Sénégal et des Sénégalais parce que du yomb quoi c'est normal aussi nit ñi di la déngat et tout man ragaluma déngat quoi ragaluma mu critiquer parce que damay critiquer nit ñi quoi mais na critique bi objectif quoi est-ce que comprendre nga objectif na ànd ak yar quoi voilà loolu kese la te ngeen xam ni aussi da ngeen soxla nit ñi di leen critiquer quoi da ngeen ko soxla yéen bu ñëpp d'accord ak yéen sax da ngeen waroon a tiit quoi comprendre nga voilà kon jaamu ak xewal ak tawfeex yàlla na yàlla def li gën yàlla na yàlla dolli sutura Sénégal yàlla na fa yàlla dolli jàmm tàppe xole mais bëgg naa nit boo déggee dara nga na tekk nga taxaw nga analyser nga xalaat nga laaj nga boole puzzle yi quoi mooy pièces yi ba nga am photo bi nga xamante ni moom mooy vrai photo bi voilà nga doog a wax kan moo nekk ci photo bi quoi c'est-à-dire nga doog a wax lan moo xew man Ousmane Ba lu lay def d'habitude et à chaque fois lépp lu ma daan wax tag ngeen ci seen bët à chaque fois da ngeen di ñëwaat na ma waxoon nga ko quoi léegi nag maa ngi leen di xaar yàlla nañ dem élection yi di ñëw bu verrez lan mooy xew da ngeen xam ni que affaire bi amul secret liggéey la yaa ngeen jëf